ndaxte ki nga xamante ni kii mooy sa maam Mbàkke li muy gëm lenn rek la moom mooy jàmm ndax ban ko tooñee def ko lan ko def ba pare moom dafa ne leen jéggal naa ñëpp moom moo taxoon nag ci yooyu fi ñu toll nii mën naa wax ne ñaar fukki at a ngi nii Mbàkke ñoom dañuy ñëw bu màggal jotee ñëw sargal si la te moo ne day ba nga xamante ni bii mbir mi di am ñoom ñii ña leen fi nekkaloon démb ak bërki démb ñooñu may ndam lii ñun murit yi ñuy gërëm nag sa doom ji bi ñu ñëwee ba léegi toogul jàppale ñu la nga ko sant yëpp defal nañu ko jox nañ ñu lekk jox nañ ñu naan defal nañ ñu lépp Mbàkke daal moom xam naa ne am na nag lu mu bëgg a waxtaan ak yow te bind ko dama xamul ndax dama la bu ko waxee ci tubaab ma def comme na ma defoon tekkil la ko ci olof. Ah, vous allez parler en français, moi je vais le traduire en wolof. Allez-y alors. Salam alaikum, Serigne Bi. Kontana lolchi numa tase. Ak kilifa bumag niyu teyete mangilem gurum. La renommée du Magal de Touba dépasse les frontières de votre pays. mu ne li màggal gi toll dépassé na Sénégal maanaam weesu na Sénégal ci jamono ji ñu toll nii. Et les militaires des éléments français au Sénégal que je commande et que je représente aujourd'hui sont très heureux de venir vous saluer. mu ne moom militaire yi muy yore muy armée française bi nga xamante ni bii yemul ci Sénégal mais sous région bi moom la ñoom foofu moom la ñuy def pour aar leen moom daf ci bëgg kontaan ci pour tey jii ànd ak personnel civil beeg yëpp ñëw seet si la yow Mbàkke. Je vous remercie donc pour l'accueil que vous avez bien voulu nous réserver et je vous assure de notre plus sincère amitié. mu ne bëgg na trop ci accueil bi nga ko defal maanaam dalal gi nga ko defal waaye nag ci biir loolu daf ci profiter maanaam pour wax la ne la tey bëggoon na xaritoo sa diggante ak moom ak armée bi. Il était important pour moi ainsi que pour mon adjoint ici présent de venir vous saluer en ces journées si importantes pour la communauté des Mourides. mu ne tey mbégte moom la àndal bi muy àndee kii di adjoint ñëw seet si la ndax ci bis bi nga xamante ni bii bis bu am solo na ci yoonu murid. Vous êtes un des ciments de la nation sénégalaise. maanaam tey jii buñ ko waxee tey ci ciment bi nga xamante ni bii mooy tabax biir Sénégal mën nañ wax ne buñ ko mënee tëkkaleeg loolu moom mooy yow maanaam te da nga bokk ci ñooñu daal maanaam. La force et la fraternité de votre confrérie offrent un cadre structurant, solide et pérenne pour l'épanouissement de votre communauté. mu ne ñoom ñi ngi ci moom mi ngi ci leneen lu mu yore waaye ni mu gisee yoonu murit dafa gis ne ni mu structuré maanaam ni mu ko tënkee dafa di lu nga xamante ni lii ku ci nekk ca la nga war a def fa nga war a taxawee rek foofu moom ngay taxawee te loolu boo ko gisee ci ànd rek la plupart li ci ëpp day doon ànd bu nga xamante ni bii ca kanam rek moom lay jëm loolu nag ñoom dañ cee bëgg ñoom nee na. Contribuant ainsi directement à la stabilité sociale et sécuritaire du Sénégal. mu ne loolu dafa di lu nga xamante ni lii nag dafay maanaam dëgëral li nga xamante ni lii moom mooy jàmm waaye nag sécurité maanaam li nga xamante ni mooy aar Sénégal loolu da ciy ànd moom moo tax ni mu ko xamee ak ni muy wëre ci àdduna bi gis ko loolu il faut mu ñëw waxtaan ceeg yow. Les éléments français au Sénégal, ce sont 400 militaires français renforcés par 180 civils sénégalais. maanaam ñeenti téeméeri militaire français comme moom ñoom ñoo fi nekk waaye itam ñeent fukki nit bu manqué ñaar fukk
ñoom ñoo nekk léegi di ay personnel civil ñoom ñooy liggéey ak ñoom. Notre mission, mu ne maanaam li leen indi fii. c'est de coopérer avec les armées de toute l'Afrique de l'Ouest. moom mooy lëkkaloog armée yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Afrique de l'Ouest ñuy fukk ak juróom benni dëkk Mauritanie itam ca la bokk ñoo waaw. pour construire ensemble une architecture de sécurité collective. mu ne loolu boo gisee ñoom ñu def ko dañ ko bëgg a tabax armée bu nga xamante ni bi moom mooy sécuriser maanaam mooy aar dëkk yi moom mooy aar maanaam waa Afrique de l'Ouest soowu jant Afrique soowu jant bi yëpp. Et notre premier partenaire reste évidemment les forces armées sénégalaises. mu ne ñi muy njëkk a àndal ci loolu moom mooy armée sénégalaise. Nous avançons épaule contre épaule. mu ne moom daal gis na ne daal ñi ñu toogee noonu moom dafa jël mbaggam teg ci sunu mbagg xam nga nag man bu ñu tegee sama bu jëlee mbaggam mi teg ko ci sama mbagg keneen teg ko ci itam man ci yow laa koy teg Mbàkke. L'épaule là qu'il va mettre ici, moi je prends son épaule, je prends mon épaule et cette épaule là est avec le khalife général des Mourides. Pour faire face aux menaces et aux groupes armés terroristes qui sévissent en Afrique de l'Ouest. mu ne loolu nag boo gisee ñu bëgg ko def moom mooy ku gis Mali ak nanu ko yàqe nga xamante ni bi ay nitu yàlla ña nga fa woon seeni xabroog seen lépp ñële jël ko yàq ko loolu ñoom dañu bëgg a ñëw def jàmm indi jàmm ci biir maanaam Afrique de l'Ouest bi muy fukk ak juróom benni dëkk. Et c'est ensemble que nous imposerons la paix, la stabilité et le développement harmonieux des populations. mu ne loolu day mënu ko def moom dong ñoom dong muy armée sénégalaise muy armée française allah kulli aalin ku ci mel ne yow dañu war a ñëw ci yow Mbàkke nga teg leen ci yoon di leen ci jàppale bu jaree beneen bis nga soxla ko sax moom mi il va se déplacer dina déplacer woon Dakar ñëw seet si la et ce sera pas ce jour bi màggal parce que ñoo ngi jéggulu nag ci xat-xat gi nga xamante ni gi am na tey ji te ñu ñëw toog fii ci sa wet bu sañoon daal moom day jëlaat sax beneen bis Mbàkke ñëw toog sa wet waxtaan ak yow wax li ñu bëgg ci Afrique yëpp. Cher Serigne Mountakha. mu ne yow Serigne Mountakha. Je vous souhaite un excellent magal de Touba. mu ne mi ngi lay ñaanal màggal gu baax gu neex. Merci pour votre attention et pour votre accueil. mu ne jërëjëf ci li nga ko déglu. ak li nga xamante ni li tey jii sëñ Abo yaakaar naa ne lim fi fële bu dox bële mu ñu dugal Mbàkke xam naa ci dara de ñoom dañ demoon duñu laal ils avaient dit que ils allaient même pas manger ici mais fa mu leen dugal fi leen que Dieu vous garde mu ne yal na la yàlla guddal sa fan et vous accorde longue vie et bonne santé. gudd fan at wér gi yaram gu mat sëkk Mbàkke. Jërëjëf pour sa teranga yàlla nala yàlla may gudd fan ak wér. Il a bien entendu ce que vous avez dit. li maanaam ci biir wax jooju itam xam naa ko bu baax. mu ne li nga xamante ce qui est important dans ce que vous avez dit il le sait. ne ko xam naa ne li ñu ko fi indi mat na ko. Et votre mission, ceux qui vous ont confié la mission savent exactement de quoi est-ce que vous êtes capable de faire et vous le connaissez aussi. dégg na ni mu ko waxee ni mu ko leerale bu baax. La façon dont vous l'avez dit, il l'a très bien compris. Il l'a bien entendu. xam naa loolu dañu respecté li mu fi fekk Sëriñ Tuubaa li mu fi fekk. Il sait que vous allez respecter ce que notre marabout Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. kon xelam dal bu baax. Il dit que vous pouvez rester tranquille, vous pouvez vraiment compter sur lui. mission boobu daan ci ànd ak moom bu baax. Il sera avec vous par rapport à cette mission-là. ñu defar rek la ak sécurité sàmm xam nañu defar ak sàmm rek la. Il sait que vous êtes là pour la sécurité et et garder le bien des autres. Il le sait très bien.
xam naa nag li dox suñu diggante ñoom. il sait ce qui se passe, les relations que vous avez ensemble. kooku yàlla moo ko def. C'est le bon Dieu qui l'a voulu. daan ko sàmm bu baax. Et il va sauvegarder cela. donc c'est tout. Et c'est tout. Un très grand merci pour ce témoignage de fraternité. sëñ Mamoun itam Bousso moom mën naa wax ne itam moom mooy sunu buntu fii Mbàkke. moom mooy imam. D'accord fa lañ jëm nii sax bu nu noppee fii. Se souvenir des éléments français au Sénégal. Témoignage de mon amitié, de ma fraternité. mu ne daf la koy jox muy xaritoo bi nga xamante ni bii nanu ko kële defe woon moom la koy jëlee jox la ko. wala ne la daal xaritoo bi daal taxaw na. Et du grand honneur que j'ai eu à pouvoir vous rencontrer. at li nga xamante ni lii wax fa dëgganteeg yàlla moom mooy li nga ko may tey moom mooy ñëw bii mu ñëw nga dalal ko Mbàkke. léegi nag xanaa bon sëñ bi bon ak ñaan dong nga ciy topp de ñaanu xaas. il va prier. mu ne dina ko garder bu baax il va garder le cadeau donc il va prier maintenant pour vous. jërëjëf.